salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ñaanal yàlla te ñu ngi sàkku itam ngeen ñaanal ñu yàlla. ñu ngi ñëw ci fayda boo xamante ni li quwati zakara ngir yokk rek xëy na góor kattan ginnaaw jamono ji dundin bi tëddee na noo xamante ni góor ñu bari jafe-jafe yi xëy na ñàkk kàttan dab na leen te amuñu fuñ ko jooyee ndax ragal ku xaawi seen sutura bi ci des mooy jamono tëddee noo xamante ni dangay ragal sax jóg dem jëflante ak doomi aadama ndax jikko ji nga xamante ni mu ngi wasaaroo ci réew mi lu waay xamal waay génne kenn ëmbatulul kenn suturaam loo seq ak nit dafay mujj di ko def arme. jamono jooju buñ ciy dund dafay yokk ragal ci nit ñi ngir ñuy jug di jëflanteeg doomu aadama yi te kat képp koo xamante ni danga nekk ci wàll wi boo nekkut ku am sutura nekkoo ku am bàmmeelu biir nekkoo ku am yërmande damay wax ni jaroo sax jug jéego benn tànk ngir jëm ci yow wala lu gën a sori jaroo sax bàyyi xel jaroo sax xam. dinaa taxaw tuuti def benn seetlu ci xëy na li nga xamante ni moom la réew mi di coow ak bitim réew ci xëy na ñi nga xamante ni lu jug rek ñoom tal nañ ca toog di coow muy lii xew Dubaay ñu bari nag ñu ngi ciy wax. dafa am suma benn jigéen bu ma doon waxtaanal mu wax loo xamante ni xëy na lu jara bàyyi xel la te képp ko boroom xel boo ko analyser tamit di nga xam ni lu yanu maanaa la. gis nga kàttanu góor gu ko am nekk ak jigéen di nga tal leneen lu dul xaajatu ci kawam. xëy na yàlla dina leen di may teraanga dina ñi am alal dina ñi am lu ne waaye léeg-léeg dañuy ànd ak néew kàttan goo xamante ni duñu mën jëfandikoo jigéen ñi ci yoon bu normal buñ leen di mën di jëfandikoo ca la ñuy daanu ngir bégal seen bopp mooy ay vice yoo xamante ni yu doye di la yoo xamante ni xëy na bàyyi may sax newuñu ci ndax ñoom liñ leen tëgg programme leen rek lañ ci la ñuy nekk. képp koo xamante ni mën nga ci jigéen la nga war a mën am nga kàttan nga ci war a am yaakaar naa ni doo tal yu ñaaw yooyu. vice yooyu doo ci nekk. kon loolu na ko ci nit ñi bàyyi xel parenthèse la woon. góor ñi nañu dimbali seen bopp te waggar ci seen bopp ndax jamono bii kat képp ku am seetlu di nga gis ni xëy na ku sa mën-mën dëgërul ci boor boobu boo moytuwul dinañ la fi wàcc ndax nit ñi pervertir nañ leen perversion boo xamante ni dina leen yóbbu sax ñu wàcc fi li leen lew dem ci li leen lewul.
kon képp koo xamante ni da nga bëgg a jëfandikoo loolu laa yaa ngi boo xamante ni yokk ngóora moo ko tax a jóg. li ngay def mooy da ngay bind inal quwwata lillahi jamian 77 fois. inal quwwata lillahi jamian 77 fois. boo ko bindee nga boole ko fàllaray bëy bu góor boo xamante ni day tëb maanaam tàmbali na tëb. wallaay dëgg la. innal quwwata lillahi jamian 77 fois nga wut fàllare gu bëy boo xamante ni dafay tëb muy bëy bu góor. mën nga ko def ñaari siixa bii nga lakk fàllare bi ba mu def doom nga boole koog inal quwwata lillahi jamian boo xamante ni dañ koy bindab saafara nga naan ko. beneen siixa bi mën nga def ko bindu téere dog ab dogit ci fàllare bi laxas ko ci téere bi takk ko. dinga la yàlla dimbali ba sa ngóora dina yokku teg ci timit sa xel dina ciy nekk ndax ñu bari ñu ngi tawat di jàmbat ni dañuy dem ba seen xel sax dootu ci nekk. kon ñu ngi leen di digal lii nañ ko jëfandikoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah.